nit ki bu dee julli rek dafay commencé peur yi mu doon am jaxasoo bi mu jaxasoo woon perturbation yu amoon. day commencé di lucide confiance. day commencé dal day am sakina dafay def ci moom mu nekk bu taxaw ku calme ku mën a déglu et cetera mais zikr bi noonu la julli bi noonu la aj màkka bi noonu la mais jàng salaatul faatiha parce que zikr bi tamit dafa bas istixfaar li muy def hayla la li muy def latif li muy def leneen li muy def dañ bokk ci sa morom lu complexe la mais lu mel ni salaatul faatiha par exemple wala salaatu ala nabi boo koy zikr lu bari da ngay dem ba dara dootu bëgg dara dootu la saf lépp da lay soof salaatu ala nabi mais salaatu faatiha dafa nekk moom benn traitement boo xam dafa xaw a yaatu dafa ëmb lu bare bare lay fajandoo en même temps day traité ndoo lu bëri parce que moom daf lay branché directement ci yonent bi Jawharatul Kamal daf lay jox ay vitamines la mais ay vitamines la yoo xam ne ci connaissance la jëm ci ubbeeku d'esprit la jëm da ngay gën a am xam-xam da ngay gën a am esprit da ngay gën a mën a comprendre da ngay gën a mën a dégg da nga mel ko am fatu booy jàng Jawharatul Kamal bu bëri donc dafay yëkkati ci beneen dimension donc nit ki dafa soxla yooyu yëpp pour mën a am benn santé yooyu yëpp nag bu fekkee dafa liggéey ruuxam ak nafsam ba mu mel yooyu ba mu am énergie yi dindi vitamines yëpp dindi je veux dire infection yëpp dindi bactéries yëpp dafay am benn set benn leer benn énergie positive boo xam ne moom lay sentir ci xolam parce que ñaar yooyu ñoo branché wu ci cœur bi mooy les deux nœuds de contraction des parois du cœur bii mi ngi jógee muy le nœud sinusal mi ngi jógee ci ruux bi le nœud auriculo-ventriculaire mi ngi jógee ci nafs bi ñaar yooyu ñooy créé benn pulsion électrique tëg boo xam bii ngi jógee ci nafs bi jógee ci ruux bi bu dee tëf mu commencé sentir cœur bi naan nii tëg voilà moo tax nit ki nag am ñaari sensation yooyu ci xolam ruuxam mu ko yëg ci xolam di yëg yàlla ci xolam bakkanam mu ko yëg ci xolam moo tax nit ki ci xolam lay bëggee yàlla ci xolam lay bëggee jabaram parce que en réalité ñoom ñaari ci cœur bi mais ay paramètres la bu yàlla waxee nafs mi ngi wax nafs mi ngi wax ruux bu waxee xalbu rek mi ngi wax nafs mais bu waxee fuhaad rek mi ngi wax ruux ci xol ruux ci xol mooy fuhaad ruux nafs ci xol mooy xalbu moo tax bu waxee xalbu rek di ci ay négativité la fii quluubihim seen xol ya nangam seen xol yi dafa feebar seen xol yi baaxul waaye bu waxee fuhaad rek dafay dellu ci wàllu yëkkatiku ci wàllu yàlla parce que raayat ñoom ñaar ñoo fa daje mu nekk nag benn combat boo xam ne am moment bi bu fekkee nag ñaar yooyu yàlla dafa def ñu positif donc tu te sens bien tu te sens libéré tu es relaxé et détendu nga sentir force am confiance doo tiit doo jaaxle dara du la perturber. Magnifique la santé spirituelle am na solo spiritualité am na solo mais Haj noo mën a expliquer nit boppam metti mu dem seeti oustaz Babacar Thiam mu tëfli ci bopp bi mu sedd wala mu dem seeti imam Lamine Samb mu tufli Fatiha ci bopp bi wala Falax ak Naas yi mu sedd nit ki dem boppam metti mu dem ci abbé bi mu ne ko au nom du Père Fils et du Saint-Esprit n'est-ce pas une preuve irréfutable que le religieux et ou le spirituel influence la guérison. Effectivement xam nga là vous parlez du mystique le mystique c'est quoi le mystique est universel waaye le mystique est partout lépp am énergie mystique lépp laa wax je dis pas ñëpp mais lépp suuf si xeer yi béjjéenu tan yi dunq ganaar yi weewu mbaam yi lépp am énergie positive wala négatif en tout cas am na énergie mystique. même neefere yi. neefere lépp parce que en réalité lépp am ruux laa wax lépp xeer yi dañoo am ruux bantu garab yi xobi garab yi xasum garab yi dañoo am ruux diw gi leneen ak leneen yaxu mbaam bi deewoon bu yàgg dafa am ruux